alaykum assalam wa rahmatullahi lin bay bay la ñu nuyu auditeur yi la tan ni tambalé ñu xam dana la tan waaw lin bay dama ci sawar ci nuyu mbokk yi na man sama mbokk yi dañu gi joon gisé bo xolé at yu bari depuis adam gi bo légui dama ne kon ci yene liggéey nek ci walum wajur wa ndan ñun digal leg lañuy wey ma ngi nuyu mo lo bi ñepp bëpp élever bo xamantene yaangi ci Souleymane ba yaangi xalaal yaangi ko xalam di taxel di jëm ci mom ma ngi lay nuyu di gërëm ñepp na di santé ñepp di xamal gaay nak xari ñak jottal la won mais Souleymane ba mu ngi ci élevage bayiwulte élevage bayiko élek man ci xar la nek xar la bëgg mom la gëm ok Lin Bay jërëjëf waaw Lin Bay man élevage mënuma ko bayil xam nga amna ko wo kéro sax amna ko mo wo kéro di ma nan neena diw neen da ko Souleymane ba dafa baye élevage lool mo ma nga indi bour pour won koku bo legi man bayima élevage mun dama ko mënu baye sax sama xol mom ko mayul mënuma dund fu mala newul man ma Souleymane man éleveur ci élevage rek lay dox ci lay dund ci lay bu kéro inshallah li yalla def li gën lima fi jigi lima gijon tamit du dara manam nekkon ci walum wajur ci gërem wal wajur la nekkon ma gërem ñepp na di sante ñepp na ñi bari wonañ ma di dama ko jalé ma leen di gërem di leen sante jere jigi jëf insha allah bo xolé ci lima nekké ni essé lay tégal gaay fofu la jaay fikki leen ci kaw nda élevage da ngay dem ci kaw comme nañ ñu ngi ci kaw essé lay tek bété boko déggé moy mama tam limu sante lay sante mama non lay sante papam non lay sante bu wax ci mom lool moy bété musna ko wa sa ci sal adam ndaysan may la ngay ni nan bété mais xamuñu ko ki fumu commencé bo fumu jexé sey job habitat kessé la amul dara lu ci nist gestu di gis gëré benen xar kep ko xamantene xamna ma tamit xamna ko bo laaje comme ñom Serigne Mangane comme ñeneen tamit dañ koy xam Serigne tamit dama koy gërëm diko sante mom Serigne Mangane nda élevage sama élevage ci lu bari ci souf mom mokoy lijeenté mang koy nuyu diko gërëm diko sante diko ñaanal yalla tamit njabot du barkel inshallah mom Serigne Mangane na borom xol bu baax la di ñoom ñoom Moussa Yaa di ñoom ngañ ñepp daal ñepp ñoo xamantene mang ngi ci élevage dembu ma ngi leen nuyu leen gërëm diko sante légui nak ma ngi jass waaw ma ngi jass nda top ci xar yi rek waaw kuy dem bu ga anda ñepp na do dem wala do agge ni nga ni mula gané menam taguna ñepp di gërëm ñepp di ñaanal ñepp nak waaw yoré xol bu rafet nak am yene ñepp man lu way am yene nalako yalla def ma bindu ma kuy mer mais bindu ma kuy sor waaw lolu ngoy sante yalla bu baakha ba nak di am di gërëm sama wajur nak nda lepp ci ñom la ñepp liñ may ci wajur gi la jërëjëf mais Souleymane tay bété ni waaw xam nga EDECA dafa am benn politique bi moko joxe bima xolé tay la koy wax ci télé la waxé bima xolé bété mu ngi mag EDECA mu ngi maget ci la xol ban boy la ko mëna jox mu mën ci liggéey proposé na ko éleveur yu bari ñu bañ ma wo benn boy ma jox ko EDECA mané ko dama liggéey bima yegëte xar bi jox ko ñi nga xamantene dama leen ko proposé ñu bañ ñom ñoo jëlat di ci liggéey ñoomi dama leen ci gërëm di leen sante ndaté EDECA bu nekkol ci man dong man li élevage gagné duñ ko ci gagné lool tamit dama leen di gërëm di leen sante ndaté ñom yobbu nañ EDECA fo xamantene ma mënuma ko fo won yobbu jërë ngeen jëf bété mo sout EDECA auteur moko sout tuet wa lool mom leer na mom même dom yi na lañuy xaccio parce que bo gisé dom yi wuju recc gaay mom di nga nangu wa nda bo ibu taxi man yi mu ci am masallah te man danaka fan yépp li ngi wone xari mais wax deug yalla mom li mu jur masallah production mom masallah non xam nga ki Lin Bay lepp calcul la élevage da ngay tek say damier di pousse di tek motam wax la secret bo xamanteni non la joxe EDECA dama xol EDECA suma ko joxel won élevage mo ci gagner té bo xolé fepp EDECA tas man lool na la bëggon mais comme té affaire bobu limu bëggon soti dama koy wax nit ñi politique bobu la amone stratégie bobu la amone motam ma joxe non EDECA mais ñi bari duñ ko xam parce que amna ci lima ci am bo paré bo xolé li ni man perturbe baay ji joyumako
ñi ci am ñep tay ma ngi lay ñaanal ñu mu barkel inshallah dina barkel inshallah jerejeuf wa production man ci limay jugé moy bété bété parce que bété bété bo xolé 4 fois edeka la moy 4 fois cheikh diop moy 4 fois bitar donc li bété bété dajalé papa ji mën moko dajalé wul parce que croissance la bo xamanteni man dama ko yag liggéey dama ko yagon nako wax tamit ci hal adam bi dama ko yag liggéey moy bété bété croissance la consanguinité la parce que mënon na na ban ci tolo ni mais suñu borom lepp laal mom la mom waaw ki pa yaay edeka mo jur arafat yaay edeka non yaay edeka mo jur nafi nafi edeka ñu bokk ben bay nafi edeka ñu du ben non bokk ben bay nafi jur arafat moma edeka ma jelat nafi delu wat ko edeka mu jur bété bété xol consignité bobu ki wu ki deul lo mag dara dara mais suñu borom rek suñu borom rek da lepp lu ñu dañu sababu rek mais suñu borom moy soti lepp waaw loolu la lin bay voilà inshallah edeka da commencé mais ci bété bété mi moy nek ci gétt gi di liggéey inshallah nda ma ngi seen yeneen fomel yo xamanteni dama koy bolé ak mom parce que mënu liggéey ak fomel li parce que consanguinité bi nek ci sama gétt la dama ko yagoon liggéey nak képp wo xamanteni consanguinité mom xamna né li ci nek la liggéey bu metti la wa liggéey bu metti la lool motax muy produce muy jur ay dom yo xamanteni ma sha Allah bo xolé ñu ñoo xamanteni Babacar Lo ñu nek Louga defuna len ci ay dom ñom Ibou Taximan ñu ci ay dom Thiaré Guedj amna ñu xamanteni ñu ci ay dom ay dom ñom ñep xamnañ li muy produire waxantou mako wa wax deug la mo bété bét li muy jur mo ma sha Allah muy goor muy jigen nak jerejeuf Lin Bay xam nga dafa am xal yo dafa am yo xamanteni consanguinité ci xar amna xamanteni dañ ko ci réussir amna xamanteni duñ ko réussir parce que dama gis Cheikh Diop bi mu ngi commencé di rare Cheikh Diop manam mourid bi jur Cheikh Diop mu ngi commencé di rare bitar domam mu ngi commencé di rare bo xolé man Thiousa dom bitar la ma mako mujjew ci kaw souf dom bitar amatul won ci kaw souf di mal ma mako mujjé mourid bu Cheikh Diop bi muy daan bi muy am 16 mois mo tolona bété bété ma xol ñaari xar yi ñu commencé di rar mané harama top ji bu mu ci am ben mal bo xamanteni mu na ko liggéey xel bobu la ci amon a Lin Bay waaw man mu na la wax dépassé nako wax deug yalla té man xar lima ci am xar lima ci am modul jeex yoruma ci auto no yoruma ci gaay mais nak du sama morom am wax deug yalla am na ko ci xar Lin Bay suma la contalé li ci am wax deug yalla di nga xamné xar man mako wara téral man dama ko xal man xar dama xar dama ko wara téral dama ko wara defal éponge té ko mbaj la man xar fuma fekk ak fuma genné ak lima ci am wa man xar waccio na man mako dessel dara wa man ma dessel xar dara waaw man mën na ko boy même ñi tan ñew sama kër yépp même bo ci edega man bon sama kër duma fay courant duma fay ndox képp xam Souleymane ba xam na ko té lool solaire bobu def nak di nga ci def plus de 4 millions solaire moy sama kër di nga def plus de 4 millions ci xari la génné képp xam Souleymane ba man sénélek duma ci lek 50 000 par année grâce à xari kon man xar lu déssaluma dara ba ma leen déssel ma ma len dessel Lin Bay ma ngi lay dërem ma lay gërëm di la sante man bo ci wa jass gi nga xamantene ma fay dëkk gu bess mom la len mom wal di parfois dama len di proposer mais parfois dama len di imposer xari parce que xari baxna ci kër da nga len di yoré bu ci kanam ñu yor seen bop bu ci yag ñu yor la amal la na jot teranga bo xamantene xar bo ci amé yeen bu rafet den ya len di yoré bo ci yag ñu yor seen bop ñu yor la yorale la yeen sa yeneen soxlo manam xar limu yor mu meuna yor momul jeex ci Souleymane ba ma ngi nuy wa jass tam di len encourager na ci élevage nda man ñew na seen biir indi sama xar wa jass wa mbour ñep di gërem Modou Mbaye tam ak ndiomam yep ñi tok fi wa deggal ñappal na ci foire mbour bi trop gis na ci sama bop jërëjëf Lin Bay ma ngi ci élevage ma ngi mbour ma ngi ties ma ngi fep fo xamanteni xar amna fo bu soobe yalla suma nekk ci jamm dina fo dem wa di gërem wa mbour ñep nak da mbir mu non na nekk leneen te deg du melni wax deg yalla mom gis na sama bop di lay ñaanal yalla na gudd fo na wër di yalla def jamm mbour aliko wër suñu borom may le wër le ar suñu njabot yalla am nako mu nako soxolu ci dara yalla nako def ti mbour aliko wër inshallah te yalla niko na fi inshallah jërëjëf
waaw maa ngi jas en côté gendarmerie bi sama numéro mu ngi 77 504 1396 maa ngi côté gendarmerie bi ñoo dëkk 77 504 1396 77 504 1396 jas tout près à la gendarmerie en face route nationale jërëjëf jërëjëf Lin Mbaye jërëjëf gudd fan wër inshallah kontaan naa ci yow.